الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. kon mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam di jiital ci nuyu bi ak ziar bi sëriñ Muhammadinil Muntaqa di ñaan suñu boroom yàggal ko fi may ko ak wér ba li mu naan liggéeyal ko maamam ja mu am ci lu kawe njort te ñu ànd ko ak moom. di ziar tamit imam Baye Abdou Cissé di représentant wu xalif bi fii ci Touba Thiaroye Géej. bu ko defee ñu ngi ziar mbokku taalibe yi seetaan seen chaîne Nour Daarayni TV. ku gis jotaay bi nag tey waa jokkoo Safinatul Amaan muy daayira jokkoo bi nga xam ni moo lëkkale daayira yi nekk fii ci Thiaroye Géej ak li ko wër ñoo ñëwoon doon def annonce maanaam ci programme mu koor gi nga xam ni dugg nañ ci te jokkoo bi tamit daan ci def ay taxawaay bu am solo. moo taxit xam naa bala ñuy xuus rek ci waxtaan wi dañuy présenter ñi nga xam ni maanaam ñoo fi ñëw tey maanaam ci turu jokkoo bi ku mel ni jëwriñ sëñ Bamba Fall mi ngi fi di jëwriñu liggéey bi sëriñ Saliou Diop tamit mi nga xam tamit maanaam mooy président commission culturelle bi ànd ak adjoint muy sëñ Diop Guèye ñoom tamit ñu ngi fi. bu ko defee dinañ leen jox kàddu ku ci nekk ci ñoom rek maanaam ku mel ni sëñ Bamba dina leeral maanaam programme ak koor gi lan moo nekkoon sabab bi ak tamit nan lan defit maanaam ba taxawal ko ak bi ñu ko noon njëkk di taxawalit tamit lan moo nekkoon doxalin gi dëgg suñ ci noppee dañuy dem ci waa commission culturelle ñoom it ñu wax ñu maanaam préparation bi muy ci wàllu comme thème yeeg yooyu wàllu conférence bi nan lañ ko préparé tamit yooyu yëpp maanaam dinañ ci am ak leeral daal. kon xam naa dañuy tàmbali ku mel ni sëñ Bamba rek bu ko defee mu defal ñu benn historique bu ndaw muy ak fàttali rek lan moo waral maanaam jokkoo Safinatul Amaan programme bii di koor gi nga xam ne bu ñëwee dana ci am taxawaay bu am solo maanaam di def ay conférence yoo xam ni dimanche yi nekk ci kër sëñ Touba dimanche yi nekk ci comme ci koor gi ñu koy defee fii ci kër sëñ Touba gi moom it dina ci leeral maanaam lan moo waraloon jotaay yooyu ak tamit nan lañ ko naan taxawalee tamit ba liggéey bi agsi fii kon sëñ bi bismillah. auzu billah bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah arkaram Touba. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare bu baax di leen balwaq di leen balaq di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi ñu nekk shahr ramadan al mubarak ñoonu ko sëriñ Fallou Fall mi nga xam ni moo yor wàllu secrétariat jiite ko waxee rek ñu ngi nuyu ak a ziar Cheikh Amadou Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér di ziar it ak a nuyu kilifa googu di sëriñ Abdou Cissé mi nga xam ni moo ko fi nekkal fii ci Thiaroye Géej ak mboolem magi kër sëñ Touba gi yëpp di nuyu ak ziar mboolem koo xam ne rek mi ngi ñuy teewlu ci seen chaîne YouTube bii di Nour Daarayni TV. noonu mu ko waxee rek weeru koor gi ñi nga xam ne dugg nañ ci tey ñu ngi koy waajal ci jataay yoo xam ni fas nañu yéene ci dimanche yi ñu ko fi def ci diirub koor gi mbaa boog ñetti dimanche yi nga xam ni ñooy njëkk ci weeru koor gi. muy loo xam ni it nag cosaan li mi ngi bàyyikoo ci ay boori 2007 2008 mbokki taalibe yi gisoon ni am na jataay yu am solo yoo xam ni ñu ngi koy def ci Daarul Muxti ci ñi ñuy wax Al Wafa ñu gis ni liggéey boobu rafet na lool te am solo ndax xam-xam bu am solo ma ngi fay génn waaye nit ñi ngi jariñu ci jataay yi nga xam ni ma ngi fay am nga xam ni boo wooree ba waxtu ngoon ñu mën laa wax ci sa diine leeral la ci defal la ci ay jàngat yoo xam ni da nga am yóbbal bu mat sëkk ci sa diine ba ci laaju fiq yoo xam ni li la ump ci sa diine boo ko laajee ñu waajal ko ñu indi la ci ay tontu yu mat sëkk ci loola nag la ñu sukkandiku ba wax ni kon ginnaaw
ñoom foofu ci Daarul Muxti bis yëpp lañ koy def waaye fii ci Ndakaaru nag daa am doxalin woo xam ni wi xëy na bokkul ak foofa ñu ne kon ginnaaw li cëpp dimanche yi ci la mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di gën a am jot ñun nañu tànn dimanche yooyu tànn ay borom xam-xam yoo xam ni xam-xam yu sell lañu am te lañu soxla ci jataaya danañ ko mën a matale ñu jox leen thème yoo xam ni dañ koy waxtaane tànn leen jox leen ko ñu waajal ko mu ko defee mbokki taalibe yi mën faa daje teew mën a jariñu ci loola loolu nag bañ ko defee ab diir gis nañ ne am na njariñ lool ba jokkoo bi nga xam ne moom la Sëriñ Fàllu doon wax léegi muy Safinatul Amaan mënees naa wax ni loola bokk na ci li ko sos ngir mbokki taalibe yi namm gu ñu namoon jataay yooyu ba wax ni sax def gi ñu koy def weeru koor ba weeru koor bu ñu sañoon ñu yokk ko di ko def weer wu jot ci loolu lañ dem ba mbokki taalibe yi dajaloo daayira yi fi nekk ñu ànd ba sëñ Sidil Moxtaar yàlla na suñu borom dolli ko ay leer fa mu nekk taasu ci barkeem ñu dem ci moom mu tuddee ñu Safinatul Amaan googu loolu nag boobaak léegi dakkaluñ ko di ko wéyal xëy na nag gën nañ ko organiser waat ndax léegi si gën nañ koo yaatal ba daayira yu ko séq ñu am ay sas yoo xam dinañ leen ko sas xëy na yooyu sëñ secrétaire général bu ñëwee dana ko gën a yaatal waaye daal li ko gën a sabab daal moo doon loolu maanaam fexe ba jox mbokki taalibe yi ak mbokki jullit lu lay sëkk ci wàllu xam-xam loo xam ni danañ ko mën a jariñoo mu nekk ab yóbbal boo xam ni bu am solo lay doon ndax gis nañ ni nit ñi ci koor gi ñenn ñi dañuy fas yéene wut seeni fowukaay ay lidoog yoo xam ni daanaka du leen jariñ dara du leen dolli dara ci seen diine waaye nag jataay yooyu képp ku fa teew da nga fa mën a jàng alxuraan da nga fa mën a jàng ay xasida waaye tamit danañ la defal waxtaan woo xam ni boo ca jógee incha allah dana nga am yóbbal boo xam ni dana mat sëkk kon xam naa ginnaaw li ab tënkale rek dañuy yem foofu incha allah li ci des xam naa sëriñ Fallou ak sëriñ Diop Gueye danañ ko gën a leeral jërë ngeen jëf. waa jërëjëf sëñ Bamba ci leeral yu am solo yooyu macha allah xam naa leneen li ñuy laajaat rek muy bëgg nañoo am it ak leeral tuuti rek ci liggéey bi maanaam ci tàmbali gi maanaam bi muy door nan la programme yi comme daan tëddee ak tamit lan tamit la mbokk taalibe yi gis tamit ba ren ji tamit ñu bëgg ci indi ay innovation lu mel ni daaw ba commencé defi ndogo ak yu maanaam comme yu mel noonu daal maanaam nga defal ñu ci ak leeral daal incha allah. jërëjëf sëñ Fallou waaw mbir mi de bi ñu koy doog a taxawal moom ci jamono yooyu daanaka dañ fi daan daje rek bu ñu defee waxtaan ba yenn waxtu yi mbokki taalibe yi yeewee ko xam ne bu ñu nee ba ay côté ginnaaw tàkkusaan tuuti rek ay 6 heures balaa waxtu ndogoo jot ñu yeewi mbokki taalibe yi ku ci nekk daal di delluwaat ci bërëb yi ginnaaw gi nag am solo gi mu am solo tax na ba ni ma ko waxee sànq mu dem ba sos lu mel ni ab jokkoo am ci waaye bi jokkoo bi amee it mbokki taalibe it ci seen yéene ak seenu bëgg mbir mi di gën a jëm kanam saa su ne ñu dem ba waxtaan ba léegi si daanaka dañ fiy ndogoo comme ni nga ko waxee lu mel ni daaw loola it liñ ci jublu mooy nit ñi gën a amuk bëgg ci mbir mi ak gën a amuk ak cawarte ci mbir mi ndax xëy na woor ba yenn waxtu yi nga bëgg dox di njëkkanteeg waxtu yi ngir yegg sa kër loola mën naa doon ay jafe-jafe ci ñi nga xam dañoo dëkk fu sori waaye nag bu ñu ko defee fii ci bërëb bi waajal ay xéewal yoo xam ne yu mucc ayib lay doon dana tax ba yenn gaa yi sant jaañ ak ñang danañ gën a sawar ci teewaay bi te danañu mën a teew ànd ko ba keroog muy mat te dinañ gën a am jotuk liñ bëgg a jàllale lépp ñu mën koo jàllale ndax boo xoolee daanaka ginnaaw tisbaar lu ci topp la ñuy tàmbali ci jàng alxuraan ak kuréel buñ jullee tàkkusaan def waxtaan yi wu ci am ay laaj yu ñu war a tontu ñu def ko ci bu ko defee daal di jàllale programme bi waaye tamit waajal ay xéwal yoo xam ni dañuy boole ay daayira yoo xam ni ñoom ñooy ànd maanaam taxawu loola ba mu doon lu mucc ayib mbokki taal bi mën cee jariñu ndax loole weneen yiw da cee nekk ndax ni ko Yonent saa salaam waxee ni nit ki woor ba ngoon nga jox ko mu dogu donte benn dogu tàndarma la wala daggu mburu nee na di nga am tuyaaba ju toll ni jam am ci kooram te du wàññi ci tuyaabaam dara rawatina nag kon koo xam ni woor na ba ngoon nga jox ko ñamu Tuuba loola wax dëgg yàlla lu am solo la kon ci tàmbali gi moom daawuñ fi ndogoo dañ daan def waxtaan ba yenn waxtu yi rek ñu yeewi nit ñi
waaye nag am solo gi liggéey bi am solo ak saa su ne ñuy bëgg muy gën di jëm kanam tax na ba ginnaaw gi mbokki taalibe waxtaan ba jamono yi moom dañ fi nekk ba waxtu ndogu ñu bokk ndogu fi ndogu yoo xam ne yu mucc ayib lay doon maanaam doog a yeewee ko jërëjëf sëñ Bamba ci leeral yi am na solo lool wax dëgg fi yàlla xam naa dañuy dem rek ci ku mel ni sëñ Diop Gueye nga xam ni moom moo topp ci ki jiite commission culturelle bi muy sëñ Saliou Diop moom it dañ koy laaj rek maanaam lan mooy liggéeyu commission culturelle ndax tey bu ñuy wax conférence yu mel nii ak ay waxtaan ak yooyu yaakaar naa ne commission culturelle bi am na ci benn cër bu mag a mag a mag kon ñoom it maanaam mu mën ñoo leeral nan la ñuy toog ba tënk thème yi nan lañ koy préparer nan la ñuy tànne tamit ñi koy def tamit bu noppee ñu soog a dem ci beneen laaj incha allah kon sëñ Diop bismillah. aoudu billahi min sheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi xuril mayamin wa ala xeyri xadimihi zil ablil matin wa ala man ixtafa asaaruhum illa yawmiddin ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant a cheikhul xadim ñu ngi ñaanal cheikh Mouhamadinil Muntaqa suñu borom may ko fanu gudd loolu ànd ko wér ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko noonu lañ koy ñaanale mbooleem taalibe Serigne Touba yëpp nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam xam naa dañuy tënk nuyu foofu rek sëñ Fallou la nuyuwaat bu baax a baax yaag jëwriñ sëñ Bamba ak mbooleem murid yi nga xam ne rek ñu ngi seetaan seen télévision bu am solo bi xam naa noonu nga ko waxee rek culturel day loo xam ne lu am solo la ci ay ndajey lislaam rawatina yoonu murid rawatina ci weeru koor wi nga xam ne ci lañ nekk nga xam ne weeru koor moom dañuy bëgg rek ruux yi di dund bu baax a baax a baax kon nag loolu bu fekkee am na ay ndaje yoo xam ne waris na ko cee def faaw culturel ab taxawaayam dina ci am solo majlis zikra yooyu nga xam ne dañ ko def nag di fàttaliku yàlla ngir ruux yi di dund bu baax a baax day am solo lool ci weeru koor yi ni ko jëwriñ waxee léegi ba tax na fu bari ci yoon yi sax léegi ñu ngi ko fay taxawal ngir di roy Tuuba ak di mel ni Daarul Muxti loolu nag tax na bu weer yi di jubsee di leen def ay waxtaan culturel convoqué mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci culturel yi bokk ci jokkoo bi ñu daje su ko defee xool li nga xam ni dinañ gis ni lu am solo la ñu waxtaane ko muy li ñuy wax li kulli makaanin maqaal wala ñu li ñuy wax ay thème actualité su ko defee ñu xool thème bu ci nekk ñan lañ ko war a jox ngir ñu taxawe ko ngir mu am solo su ko defee nag ñu tënk loolu la ñuy àggale ba bis ba incha allah ñu koy defee noonu mu mel ni thème bi nga xam ni moom lañ tànn ñu war koo def ci dimanche bi nga xam ne moo jëkk ci weeru koor wi mu tomb ak dimanche bi nga xam ne mooy 12 mai ñu ngi ci tànn maanaam jeexital yi nga xam ni réseaux sociaux yi dañ koy def muy asaar yi nga xam ni ndax ku ne xam na ni réseaux sociaux yi dañoo def lu rëy ci jamono loolu nag kon dina am solo lool murid di tase fàttalente ci ñu xool nu ñuy bàyyeewaat xel loolu ba nga xam ne yàq yi nga xam ne moo ci am ñun ñu fexe ba moytu ko waaye njariñ yi nga xam ne moo ci am ñu mën koo jariñoo ki nga xam ne mooy taxawee thème boobu nag moom la ñuy wax sëñ Assane Fall di koo xam ni murid yu bari dañ ko xam muy ki nga xam ni Gaston Berger maanaam université bu Gaston Berger bu Ndar foofu lay yëngoo mu mel ni moom moo war a def thème boobu nga xam ni yaakaar nañ baax ni dina ko mën a taxaw bu baax a baax ki nga xam ni moo ko war a modéreel thème boobu itam di Serigne Fallou Ndiaye nga xam ni moom it ci mbooloo mi la bokk di ku jàmbaare incha allah moom it moo ko war a defal modérateur bi incha allah mu mel ni dimanche bi nga xam ne moo cay topp mi ngi tombeeg 19 mai moom itam ñu tànn ci thème bu am solo muy alaaka bayna maanaam tarixa suufiya muy maanaam jokkalante bi nga xam ne moo war a am ci diggante tarixa suufiya yi ndax ku ne xam na ni turuxa suufiya yi ni ko Sëñ Tuubaa waxee ñoom ñëpp daanaka dañoo bokk fu ñuy roote di bokk fu ñuy sotti kon nag day mel ni mualliqoona yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw sëriñ soosu rek ñooy indi léeg-léeg ay wax ak ay juyoo yu mel noonu ba tax na kon jamono ju nekk rek war nañuy defar ay waxtaan ngir di delloosiwaat mualliqoona yooyu ñu gën a fàttalikuwaat waaye gën a jàngataat la ñooñee ñi taxawaloon tarixa yi nekk ngir ñu gën a xam ne ñëpp benn lañ ni ko Sëñ Tuubaa waxe ci tarixa yi kenn ku ne wér di nga yor rek day àggale ca suñu borom kon loolu itam day lu am solo loo xam ne bi ñu ko xoolee gis nañ ñi war na ko waxtaane ngir ñu ciy gën a bàyyi waat xel bu baax a baax mu mel ni itam ki ko war a taxawee mooy sëriñ Mohamed Dieye di wëlëre ci sëriñ Saalih Diop
moom moo war a taxawee thème boobu am nañ ci yaakaar ni dina ko mën a jot li bu baax a baax ndax di ku jàmbaare la di ko war a defal modérateur itam mooy Serigne Saliou Diop xaritam nga xam ne moo jiite culturel bii fii ñuy waxee nii. bu ko defee dimanche bi nga xam ne moo ciy mujj nga xam ni moo koy tëj mooy tombeek dimanche bi nga xam ne mooy tombeek 26 mai. bu ko defee moom itam thème bi ñu koy def ci diggante Serigne Touba ak xam-xam thème boobu itam dañuy gis ni lu am solo la ndax xam-xam wàccuwaayam ci lislaam dafa rëy lool waaye rawatina nag Serigne Touba taxawaay bi mu ci am rawatina sax jamono yi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha mi ko fi nekkal yàlla na fi suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér mi ngi koy bëgg a liggéeyal ab jàngukaay bu mag boo xam ne ni ko Serigne Touba waxe woon noonu la ko bëgg a mottalee moom ñu ngi koy ñaan mu àggale ko te naalaat yeneen liggéey te àggale ko mu mel ni kon thème boobu itam buñ xoolee li ku ni makaanin maqaal day mel ni kon jamonoom toll nañ ca ñu war koo taxawee bu baax a baax moo tax biñ ci waxtaanee ñu ni thème boobu itam dina am solo mooy tax ñu bëgg koo def incha allah moom it ki nga xam ne moo ko war a taxawee mooy ki ñuy wax sëñ Moustapha Sow di doom ci Serigne Salih Sow moom mi ñëpp xam ñu ngi ñaan suñu borom dooli koy leer wàcc ci jamono yegaasu di ko jàmbaare moom itam moo war a taxawee thème boobu am nañ yaakaar bu baax it ni moom incha allah nam ko daan defee muy am solo rek ci yeneen thèmes yi noonu la koy defewaat ki nga xam ni moo ko war a defal modérateur itam mooy Serigne Pape Moudou Fall moom it di ko bokk ci mbooloo mi di ku baax moom it ñu am yaakaar ci dina mën a taxawal bu baax a baax kon daal Sëñ Fallou buñ ko tënkee daal en résumé mooy noonu lañ ko bëgg a taxawal incha allah te yaakaar ne buñ ko defee nii mbokki taalibe bi yëpp nañ ci bég waaye képp koo xam ne teewlu nga ko itam di nga ci bég bu baax a baax te it xol yi ak ruux yi nañ ci dundaat bu baax a baax te ñu am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa te loolu lañ ci sàkku itam kon xam naa dañuy tënk foofu kàddu yi rek ngir bañ a guddal wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi lay sant bu baax wax dëgg yàlla leeral yi am na solo lool macha allah xam naa liñ ci dolli rek muy di gën a fàttali mbokku taalibe yi nii thème yooyu ñu wax ak conférence yeeg yëpp fii lay amee ci kër Sëñ Touba gi nekk Touba Caaroy Géej te it incha allah maanaam bu tisbaar jotee muy 14h ci lañ bëgg a tàmbali ni muy demee tamit mooy suñ ñëwee danañ fi wàcce kaamil maanaam kuréel gi danañ kuréel. suñ demee ba ginnaaw tàkkusaan tamit suñ julee tàkkusaan ba noppi rek bu ko defee thème yooyu noonu ñu wax ñi ko war a defit maanaam dinañ ñëw ñu daal koy def depuis tamit daaw it maanaam innovation yi nga xam ne tamit moom moo ci am muy comme ni ko sëñ Bamba leerale woon sànq dañ naan def ni dañ naan fi nekk ba ni dem ba ay comme lii di bëgg a jot timis ñu daal di ñaan ku nekk daal di nga daal di dem sa makkaan nga daa fay ndogoog yooyu depuis daaw nag ak ren maanaam ñu ngi fiy defar ay ndog yoo xam ni maanaam yu am solo la yooyu tamit maanaam ñu ngi ciy soññee xam ni tamit niñ ko defee woon daaw rek noonu tamit ci lañ koy defewaat tamit ren nga xam ni ren maanaam niñ ko defee mooy boole daayira yi ndax jokkoo bi boo dee xool bu nee jokkoo ay daayira ko seq dimanche bu njëkk maanaam lu mel ni Nooru Daarayni numéro 2 ak waa Miftaaxul Muna moxlisiina wal moxlisaati ak waa Faydu Daarayni maanaam ñooy daayira yi nga xam ni ñoom ñoo war a taxawee liggéey bi muy wàllu ndogu yeeg ak lépp loo xam ni maanaam jëm na ci organisation bi ci seen loxo la nekk ñaareelu dimanche bi muy dimanche le 19 mai boobu tamit muy daayira Sopp Xaadim numéro 1 daayira Sopp Xaadim numéro 2 Taysirul Asir ak waa Mafatixul Bichri maanaam ñooy daayira yi nga xam tamit ñaareelu dimanche bi tamit ñoom ñooy taxaw liggéey bi tamit bu ko defee tamit dimanche ba mujj ndax ren ñetti dimanche rek leen jël ñeenteel bi dañuy gis ni day sës loolu ci julli gi ñetteelu dimanche bi muy daayira Centre Daarayni Ansaarul Xadim ak Nooru Daarayni numéro 1 maanaam ñoom ñooy taxawee liggéey bi kon daal loolu ren mooy nekk programme bi bu ko defee ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yëpp tamit maanaam ndax it niñ ko waxee loolu dina doon ay conférence yu am solo yoo xam ni képp ku fi teew da nga fi dolleeku baax a baax a baax a baax a baax kon daal ñu ngi sant bu baax kàddu yi fi jaar yëpp di sant sëñ Bamba bu baax jëwriñu liggéey bi sëñ Diop Gueye ñu ngi koy sant muy ki nga xam ni moo topp ci président commission culturelle bi bu ko defee xam naa di jox mbokku taalibe yi daje rek incha allah rabbi ba dimanche bii di ñëw incha allah muy le 12 mai fii ci kër sëñ Touba gi bu tisbaar jotee summa salaatu wa salaamu ala sayyidina barke borom Touba. alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqal musalli alhamdulillahi alladi yusalli
على النبي المنتقى المصلي